Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. laaj ñu kenn ku nekk nag après ca lay soog a xisaab loolu nga ñuy laaj nag daf ñu ko junj ci suratul mulk ci bopp saaru tabaaraka 9 tabaaraka yi nekk ci alxuraan ñaar rek ñoo ci commencé ci bopp saar muy furqaan ak mulk yàlla nee na tabaaraka alladi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaata ñu ne kon tax mu ni li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan yàlla nee na maa bind dund maa bind dee bu dee am woon duñ xam valeur dund ñu ne ko lu tax mu ni ma xool rek ëllëg si waxul ma xool ku ci dàqoon a julli déedéet di julli na ba tey dem sawara néewul ñu xool ku ci dàq a woor déedéet néewul ñu xool ku ci dàq aji màkk déedéet néewul ñu xool ku ci dàq génn azaka déedéet li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan la wax ku ci gënoon a rafet jëflante kan la ci jëfam gënoon a rafet thème boobu nag ñuy wax muy rafet jëflante muy xasnu maamala nga xam ne ci la ñuy bëgg a wax balaa ñoo xos si thème bi may bëgg a wax ni maa ngay bëgg a gësam garab ak wax waaw maa ngi bëgg a gësam garab ak wax te garab ak wax nag ku ngay bëgg gësam doom garab boo ko gësamee doom bu ñor mën naa watt doom bu ñorul mën naa watt bu ci doom bu watt ñoree yéen a ko moom seen liggéey la yëpp saa si yéen ñu ko jàngaloon ñu taxaw fii di ko fa sotti bu ci doom bu ñorul wattee nag ab jaamam matul incha allah kon loolu ñuy wax te mooy rafet jëflante li ma wax sànq diine du julli ko bari wala wóor ko bari wala génne azaka ko bari déedéet du loolu kase loolu ay ibaadaat la waaye pour nga maanaam meññeent la moo xam ne pour nga mën ko lekk dafa am lu koy accompagner te mooy jëf ju rafet mooy xosnu maamala te rafet jëf jooju mooy li ngay jëflante ci biir nit ñi ci lay feeñ ndax nit julli na ba taay yàlla yóbbu ko sawar di nga dégg ñaan rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar nekk ci àdduna nit ñi di la topp di la sukkal ak raamal di la jox seen hadiya mu ñu defal la ko nga faatu nekk yaa nga sawara te li la ko yóbbee mooy ñaawoon jikko ci àdduna moo la ko yóbbee ñaawoon ak jëflante ak nit ñi ci àdduna moo la yóbbee woon loolu moo tax moom moomu di jëflante bu rafet yàlla daf koo naw loolu moo tax bari na fu mu ko tudd ci alxuraan moo tax islam gëm naa yàlla doomu doyu ci qaalatil aaraabu aamannaa yàlla li leen déedéet qul lam tu'minu walaakin quulu aslamnaa ci suuratu Hujuraat bi gars yi ne gëm nañ xam nga arkaanu imaan dafa am ak imaanu dafa am imaan islam ak ihsaan maanaam ñoom biñ ñuy gëm nañ yàlla leen déet ñu leen bokk nañ rek xam nga bokk taxul maanaam bokk ci ab daayira wala ab parti taxul nga cay dugg dëggantaan ndax nit yàgg naa participer ci dara te lañ koy santaane du ko def lañ koy tere du ko bàyyi moo tax islam dafa am ay principe yu ko téye daf caa bokk nag léegi nag principe yooyu ko téye muy julli yéegi woor yi pour nga mën a àgg pour nga mën cee jëriñu faaw nga am li ñuy wax mooy xusnul muamala te mooy jëflante bu rafet jëflante bu rafet nag buñ ko waxee ci diine mooy lan xam nga yéen tamit day wax ci benn xadis daan yi day wax saxaaba yi ñeneen ndax xam ngeen nit ku perte mooy kan saxaaba yi ni ko mooy ki nga xamante si nii dafa ñëw non saxaaba yi ni ko mooy koo xamante si nii amul alal ci àdduna wala dafa ñàkk wala nangam yéen tamit ngeen déer ki perte dëgg al muflis dëggantaan mooy ki ñëw alaxira fekk jëf na lu bëri ci ay yiw waaye yóbbaale wu ko xam nga yàlla bi wax dafa ñëwul ku fa daal jëf man jaa abil xasana la wax jëf ci danga ko fay yóbbaale man jaa abil xasanati kon danga koy yóbbaale nit yàgg naa liggéey ci àdduna te liggéeyam yàqu balaa moo àgg fa mu jëm moo tax yonent bi nii déedéet ki perte mooy ki ñëw àdduna fekk julli na lu dul jeex war na lu dul jeex joxe na asaka lu dul jeex waaye nag tooñ na diw saaga na diw lekk na alalu diw nax na diw bu ñëwee rek ba xiyam dañ koy àtteeg ñoom niñ koy àttee mooy dañuy jël ci jëfi ñooñu yu baax yi dañuy jël ci jëfam yu baax di ko sëf di leen ko jox moom ñuy jël ci seen ay jëf yu ñaaw di ko jox bu demee nag ba deseetul dara ñu jël bàkkaar yi nag di ko sëf te bu paree nag après mu daal di dem sawar kon nit julli dong duyul ci moom wala war ko bari wala maanaam ibaadaat yi kese duyul moo tax ak diinu ibaadaatun wa muamalaatun maanaam
ay ibaadaat yi mooy julleeg yooyu waaye tamit muamalaat ci la bokk tam loolu ci sa diggante nit ñi lay xew ak sa diggante ak sa borom ba ci xataa bàyyi ma yeeg jamaadaat yeeg yëpp ci la bokk. pour nga mën a def nag jëflante bu rafet boobu pour nga mën koo def ci nit ñi ndax boo demee ba nar a xool ci nit loo xamante si nii lu ñaaw la ci moom yow pour nga mën a appliquer loolu xoolal sa bopp yow ba pare boo yemee ci sa bopp rek incha allah ñeneen ñi duñ la doy. iza shi'ta an tahya saliman min al-aza wa hadduka mawfurun wa 'abduka sayyinu lisanuka la tadhkur bihi awratan in fa kulluka awratun wa lin-nasi alsun. waaw nee na saa boo demee ba bëgg a tudd ñaaw téefi nit ba lu bënn doomu aadama ak lu matti doon wala loo gis ci nit lu baaxul nee na balaa ngaa jéggi di boo yemee ci sa bopp rek incha allah ñeneen ñi duñ la doy. iza shi'ta an tahya saliman min al-aza wa hadduka mawfurun wa 'abduka sayyinu lisanuka la tadhkur bihi awratan in fa kulluka awratun wa lin-nasi alsun. waaw nee na saa boo demee ba bëgg a tudd ñaaw téefi nit ba lu bënn doomu aadama ak lu matti doon wala loo gis ci nit lu baaxul nee na balaa ngaa jéggi di dem ca kooku rek yow njëkk la jugé sa bopp ba pare ndax yow am nga ci ay jëf yu ñaaw yu nekk ci sew te nit ñi xam nañ ko te nit ñi waxuñ ko kon yow fexeel ba li jënd sa bopp ba pare balaa ngaa yegg ci nit ñi loolu lépp ci xeetu jëflante bu rafet la ci diggante doomu aadama yi. benn borom xam-xam sax day wax daan ni su fekkente ni da ngaa bëgg nit ñi jëflante ak yow jëflante bu rafet wala noo bëggee nit ñi jëflante ak yow rek jëflante ak ñoom noonu bu fekkente ne lu rafet nga jëm ci ñoom incha allah dina la fay bu fekkente ne nag lu ñaaw nga jëflante ak ñoom ñoom lañ la fay waaye nag am na ci ñoo xam ne nag maanaam dañuy wax règle boobu sax am na exception maanaam am na ñoo xam ne mën nga leen a def mën ngay jëflante ak ñoom jëflante bu rafet waaye ñoom jëflante bu ñaaw la ñuy jëmale ci yow waaye yàlla nee na idfa' billatii hiya ahsan lu mu bitti rek na rafet ndax ki nga xamante si nii da ngay rafetal jëme ci moom muy rafetal da ngay rafetal jëme ci moom muy ñaawal di jëme ci yow ñaar la mën a doon moo la yénti waxoon benn saxaaba ni ko bu fekkente ni dëgg la yaa ngi dañu ko dafa am sama benn mbokk moo xam ne damay rafetal di jëme ci moom muy ñaawal di jëme ci man yénti bi ni ko bu fekkente ni li nga wax dëgg la yàgg-yàgg dina ñëw di rafetal jëme ci yow wala rafetal boobu ngay rafetal di jëme ci moom di ngi mel ndox moo tàng du ko sëb ndax yàgg-yàgg day am keesa rek waaw kon rafetal moom mënta ñàkk waaye nag pour la jaaxal ndax dafa am ñaari yoo xamante si boo demee ci ilmu nafs li ñuy wax psychologie xam-xam psychologie dafa am ñaari yoo xam muy ak ta'assurul bi ak ta'assurul wiraasi maanaam nit dafa am ñaari yu déterminé ci moom muy environnement ak ndono xam nga boo déggee yaa ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi ni lu baax rek lay mën a jibbi waaye lu ñaaw rek lay mën a jibbi ba ci jox benn yëpp dafa am benn sàmm bu duggoon ci àll bi di sàmm daa fa gis benn til boo xam ne dañ ko rey daa koy bàyyi benn doom mu ndaw mu jël doom ji daal di koy yóbbu këram bi mu ko yóbboo këram di rat ci meewum mbéy mi di ko nàmpal ba til bi xëy màgg benn jour mu génn daal di ñëwaat mu génn til gi xiif daal di fànn mbéy mi daal koy lekk bi mu ñëwaatee mu daal di fekk mbéy mi mu daal di fekk til bi rey nga mbéy mi ba kii ko mu daal di taxaw daal di wax ak moom ni ko akaltu suwayhati wa faja'ta qalbi alam taku fi shatina waladun rabib khuzita bi durriha wa ra'aka bi hamliha faman anbaka an abaka zibun mu ni ko xanaa du yow tili gi ci ak xikaaya mu ni ko du yow xanaa du ci ak soom nga mandé ba toll ni nga toll tey mu ni ko ah kay mu ni ko léegi lu waral lii nga ci bu ñaaw gi nga def ci ki nga xamante si nii moom moo la dund ba nga toll ni nga xëy fàttu ko pour jox la exemple la am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne ni ñu mel du soppeeku mu ak loo maa def ci ñoom duñu mës a soppeeku mu ni ko ci liggéey bi mu demee ba pare dañu ko bi mu demee ba ci kaw montagne dañu ko ida kana tibaa suin fala adabun yufidu wala adib mu ni bu fekkente ni lii li ñu wax ci wiraas dëkk la ndono du fen des fois li yàlla ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu ñu baax leen jur rarement ngay gis ku baax ku bon génnee ci moom looloo waral ñi nga fi dégg ñu baax ñëpp ngay gis ñooñu dégg boo xoolee si njaboot rek di ci gis koo naaw koo xam ne di nga leen nawee ci ñoom mu ni bu fekkente ne wiraas du fen man boo xoolee samay maam ndax samay maam meloon nañ wala meloon noonu muy maamu ci lëm yooyu muy wax kon day dafa am ñoo xamante si ni loo baaxal jëme si ñoom
du tee tamit faaw ñu ñaawal daal di jëm waaye yàlla ne idfa' billatii hiya ahsan fa iza llazii baynaka wa baynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamiim mitti gi mitti nag moo tax mu ne la wa maa yulaqqaahaa illa allaziina sabaruu wa maa yulaqqaahaa illaa zuu hazzin aziim yàlla nee na loolu may wax loolu nga xam ne moo leen digal te mooy jëflante bu rafet seen diggante yéen seen diggante boo ci amee cas bu mel ni nga xam ne da ngay tase koo xam ne boo rafetee jëme ci moom mu ñaawal jëme ci yow yàlla nee na loolu ku munta muñ nag ku munta muñ munoo loolu te incha allah dina am ci biir mawdu bi incha allah kon daal rafetal daal lu baax la ci doomu aadama bi yàlla moo ko sant ndax doomu aadama dafa yàgg bëgg njëkk ahsin ila naasi tastanbit quluubuhum fa taalama stanbata al insaanu ihsaana waaw nee na nga rafetal di jëme ci doomu aadama ndax doomu aadama dafa yàgg bëgg njëkk ba tey moom moomu di jëflante bu rafet yéen wax na ci benn xadis daan ni ëllëg yawmal xiyaam ñi nga xamante si nii ñoo may gën a jege ci ak dëkkuwaale bokk na ci ñi nga xam ne seen jëflante daa rafet inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyaama ahasinukum axlaaqan